asalaamaaleykum. mbokk yi dama bëggoon wax ñetti message yu gàtt à l'ensemble du peuple sénégalais. ba ci njëkk mooy dama am une pensée exceptionnelle pour mon jeune frère et ami le président Ousmane Sonko. ma wax leen ne leen fii ma taxaw tey ñun ñëpp ñu sañoon Ousmane Sonko nekk fii ak ñun waaye xam ngeen li ko téye moo tax ma bëggoon wax ne lépp lu ko mën a téye lépp lu ko mën a tënk lépp lu ko mën a gàllankoor na peuple sénégalais gàllankoor ne l'ensemble de la coalition Yewwi Askan Wi gàllankoor na askanu Sénégal. kon nag président Ousmane Sonko foo ma di nekk jàppal ne sénégalais yaa ngi lay bàyyi xel ñu ngi lay bàyyi xel te may wax ne ñun tey man Malick Gakou lépp loo xam ne day gàllankoor Ousmane Sonko du ma ci nekk du ma ci wax du ma ko laal te du ma ko jege. ma répété ne lépp luy tuutal Ousmane Sonko lépp lu yàq Ousmane Sonko lépp lu koy gàkkal man Malick Gakou du ma ci bokk ak ñi ma àndal. ndaxte loolu mooy la volonté populaire. ba ca des ma bëggoon laaj peuple sénégalais bi ma bëggoon laaj peuple sénégalais est-ce que vous êtes d'accord pour le dialogue? Est-ce que vous êtes d'accord pour le dialogue? Est-ce que vous êtes d'accord pour le dialogue? Nous disons non au dialogue deal. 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 bi ci des mooy le président Macky Sall premier mandat zéro résultat. Premier mandat zéro résultat. Premier mandat zéro résultat. Deuxième mandat zéro résultat. Deuxième mandat zéro résultat. Deuxième mandat zéro résultat. Alors comment se fait-il que après deux mandats avec zéro résultat, nous avons beaucoup de troisième mandat, nous disons non. Nous disons non. Nous disons non. Nous disons non. Nadem. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.